amul courant xiif nañu mar nañu sonn nañu amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan boo jaayee du jar lépp nag Macky Sall xiif nañu sonn nañu tërank nañu jaxle nañu mar nañu amatuñu lu ñu lekk amatuñu lu ñu naan Macky Sall mënatoo bayil askor bu demee ba mënatul day bay mënatoo bayil réew mi sonn nañu kilo ceeb téeméer litre diw ñett téeméer ak ñaar bi dangub diw juróom benn junni ba at na so ba léegi musu fi am saako ceeb ñeenti junni musu fi am ñun waa Touba nag doyal nañ ci yow sonn nañu amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan boo jaayee di jar xale yaa ngi ni jànguñu def sonn nañu mënatoo bayil askan bu mënatul bayil ñun ñoo la indi woon ci réew mi léegi nag dem nañ ba mënatoo demal nga ñibbi jàmmam sonn nañu fàttali ñu fi nga ne fan la Alassane Diop Touba waa marché baa ngi nii foo ci woowoon tey laaj ko sax téeméer dërëm du la ko jeex na kon kii moo war a maasam léegi nag Mbacke Balla député baa ngi noonu waaw soxna Fatou Mbodj Sëriñ Touba mooy maamam Mbacke baa ngi nii Mbacke baa ngi nii yaa ngi dégg nañ leen ko teg ci réew mi maama fi nekk baaya ma fi nekk te ku jaxle ñëw Touba kon nag dañ ñëw Touba ànd nag jigéenam bii di jigéen comme yow ànd nag jigéenam bii ñoo ngi koy sant di ko gërëm soxna Fatou Mbodj ma ne salaamaaleykum waa Mulxura ñoo ngi leen di nuyu yéen a ko déggandool seen bopp nag jigéen lañ jigéen laa ñu bàyyi njaboot ma bàyyi njaboot ñu yor seen sëriñ ci kër gi ma bàyyi sëriñ ci kër gi ñu ñëw ci marché bi may ñëw ci marché bi bidon diw ñoo bokk xam la muy jar ceeb ñoo bokk xam la muy jar yéen góor ñi gis ngeen gasoil bi ni mu chéré xale yi seen jàng mi tege na ci suuf léegi nag troisième mandat la wax ñoo ngi ni ñoo ko waxal doyal nañu doyal nañ sëkk troisième mandat mënta nekk élection législative lañ jëm ci ay député la ñu jëm dañ am majorité bi lépp ci député yi jox leen ko Ousmane Sonko jox leen ko Abdoulaye Wade ñu dem assemblée nationale xeex ngóor jigéen dootu fi am troisième mandat dootu fi am fal suñuy ministre premier ministre nañ ko jox Ousmane Sonko président assemblée nationale nañ ko jox Ousmane Sonko cohabitation xeex lii 2024 njër réew mi teg ko ci le président loxoy président Ousmane Sonko li ñu bëgg mu defal ñu ko li ñu bëgg mooy lan li ñëpp bokk na ko lépp moom li ñëpp bokk na ko lépp jël kon yéen a ko déggandoo jërëjëf Macky Sall xaalis jeex na ci réew mi ñun kàttante lañu am juddoo ci réew mi moo ko ñu dem na ko wanee ci carte Abdoulaye Wade bi ndax Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko ñoo am message bi nag na ko ñëpp xam carte Abdoulaye Wade bi